par exemple boo ñëwee si benn installation ñoo bëgg a xam départ bi quoi bëgg a xam départu fil bi bon nga ne bon fil bi coffret bi la dem quoi mais ban fil la si exact xaw ma ko te comme phase ak neutre branché nañ ko da ngay jël benn kii chute câble nga dugal ci prise bi kon xam nga léegi bleu beeg rouge bi ñu ngi laalante n'est-ce pas ñu ngi laalante. waaw léegi nga jël kii bi quoi matrix bi donc boo jëlee matrix bi nga def ko continuité ça veut dire boo tegee dangay sentir mu ngi dangay gis muy clignoté boo laalantee lu gis nga n'est-ce pas mu ngi clignoté dangay xool phase ak neutre départ bu nekk phase départ bu nekk neutre départ bu nekk phase départ bu nekk neutre léegi nga def nii comme yi phase neutre la bii 2,5 la comme départ 2,5 yi mu nekk da ngay def nii nga teg gis nga sonné na nga xam ne kon ñaari ñoo dem fële ci prise bi la preuve su ma ko dindee dindi naa xam nga laalanteetul léegi su ma ñëwee fii bëgg ko testé quoi bëgg a xam ndax moom la wala ñoom ñu confirmer suñu tegee gis nga sonewul ok gis nga xam moo dara sonewul nga xam ne moom la quoi moom moo dem fële